أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñuy suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool wéral ko kàttanal ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi si réew mi mbokki yéen ñuy topp jotaay bii di dunduk sëriñ bi si Télé Dialibatoul mu mel ni amaloon nañ jotaay bi njëkk ngeen seetaan ko ñu waxtaan si li nga xam ne mooy askanu sëriñ bi ak feeñoom jamono si zahir ak li tàmbalee si njàngam ba si taalif téere xam-xam yi ak ni wéjuram bu baax boobu di Serigne Mamor Anta Sali di wàññeekoo tey jii ñu war a waxtaanaat li nga xam ne mooy li jëm si tàmbaleeg yoonu murit fi sëñ bi tàmbalee si Mbàkke Bawal ba si Mbàkke Baari ku ñu koy defal nag yaakaar naa kenn dootu ko présenté muy Serigne Djily Ba di si feggoog Serigne Mor Sourang ak suñu jànkat bi nga xam ne mooy Serigne Mohamed Silla di ko sant bu baax tamit si jotaay bi kon xam naa ni ba ñoo def dara rek dañuy jox sëñ Djily mu nuyoo bu noppee ñu doog a xuus si waxtaan bi kon sëñ Djily asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Abdou Lahad jërëjëf. noo ngi lay sant bu baax. ak yaa ngi mbooleem ñi nga seqal liggéey bi ci TD yi. di ñaanal kilifa ak yoonu yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. amiin defal ko it njabootu sëriñ bi nga xam ne. ñoo topp ci ginnaawam ñëpp ak taalibe yi. di am mbégte lool di ñëwaat fii ci ñaareelu jotaay bi ñu fas yéenee amal ci. xalqa wala jotaay bi ñu tuddee dunduk sëriñ bi ànd kook sunu mbokk sunu xarit sëriñ Mor Sourang ak sëriñ Mohamed Silla mi nga xam ne ku ne xam na ko moom ci yëngu ci xasida yi saa su ne jërëjëf sëriñ Djily Ba si nuyoo am solo woowu kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mor asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Abdou Lahad noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu sunu nataangoo sëriñ Abdoul Khadir Ba suñu jàngkat sëriñ Mohamed Silla waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Télé Dialibatoul International TD yi di leen siyaare bi kon day nekk ci ñaareelu jotaay bi ci dunduk Serigne Touba comme ni nga ko waxee ñu war a tàmbalee tey ci wooteet yoonu murit wala Serigne bi demee Mbàkke Bari ñu ci war cee teewlu Serigne Abdou Khadir Ba ak lépp loo xam ne am nañ ko ci jàngat rek ñu indi ko ci incha allah di am mbégte lool ci teewlu gi ko mbokk yëpp di teewlu ak di ko xaar saa su nekk di ndokkeel ñëpp it ci weeru tëdd yi ñu nekk di weeru safara jërëjëf Serigne Mor Sourang si nuyu am solo woowu ñu jox kàddu gi Serigne Mohamed Silla di ko jaajëfal baax si teewaay bi sëñ Mohamed asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Djily sëñ Mor yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax di sant bu baax ci jotaay bi di rafetlu it teewaay bi ak di sant ci fi ngeen ñu féetale muy xasida yi ndax day féete sëriñ bi macha allah di sant bu baax a baax jërëjëf sëriñ Mohamed ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yi seetaan yëpp si weer bu tedd bi comme ni ko sëñ Mor waxee muy weeru safar nekk si wàccaay màggal gi mu mel ni sëñ Djily wax naa ko sànq jotaay bi ñu weesu ñëwoon nga loon si askanu sëñ bi ba ni sëñ Mamor Anta Sali làkkoo tey nga war a ñëw tàmbaleeg woote bi yoonu murit ba si Mbàkke Baari kon bismillah balaa loolu ñu jox sëñ Mohamed Silla mu yëkkati jotaay bi si xasaayid bu ko tàmbalee ñu doog a xuus si waxtaan bi kon sëñ Mohamed bismillah. bismillahi rahmaani rahim bismillahi yanmuluhay bila manahi walantihay bismillahi yanmuluhay bila manahi walantihay hamdan li rabbi khayri murabbi qadra ma qalbi bil iqtidai lahu shukuri bila
الدهور وهو الناصر منه في داي لو اقتراب بلا اقتراب لو ختاب مع داي لك ردائي لك سناي لك التجائي مهتداي يا من شفاني يا من هماني عمن جفاني بما وداي أقبل ستوري ألف أموري كسر خيوري بلا كداي يا من أجاب من استجاب قبل إجابة في سنداي يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي اللهي يا ذا الوجود يا ذا الوجود كن بجودي بلا انتهاء خفي وصولي بلا خفول بجود بسولي جميل رداء قبل تلاوة مهلاوة قبل دراية لدى الأداء أصلحتها لي بالارتحال بهديالي بلا بكاء يقبل متابي وهمي جنابي وصن مآبي جويل زكاي jërëjëf sëriñ Mouhamed Sylla si barkeelu bi nga xam ne moo tijji jotaay bi daf yàlla sant nañ bu baax a baax a baax ñu ngi lay ñaanal sëñ bi gën a wéral baat bi te lépp loo xam ne bëgg nga ko si liggéey bi nga am su lu kawe sa njort comme ni ma ko waxee sànq rek kon dañuy door waxtaan bi jox sëriñ Abdou Khadir mu daal di ñëw si li nga xam ne mooy tàmbali woote yoonu murit bismillah. macha allah jërëjëf sëñ Abdou di sant sëñ Mouhamed lool ci xasida googu nga xam ne man nga ne dafa bokk ci li nuy def nii di waxtaani dunduk sëriñ bi mu am wàccuwaay wu yéeme ci biir xasida yi mooy xasida ak Mawaahibu kon ngir ñëw ci ni nga ko waxee bi sëriñ bi wootee nag ni ma ko waxee woon ci jotaay bi weesu ne sëñ Modou Lamine li mu wax mooy ci tënk ba rek mooy ba mu defee déclaration ba ñiy waxtaan kenn ku nekk koo mën a téye ñiy toog kenn ku nekk sa xarit boo xam ne mën nga ko convaincre ba mu toog nga def ko waaye ñi ci ëpp daal moom li leen gën a convaincre mooy xam-xam daal moo leen fi indi woon donte xam nañ ne sax nag sëriñ bi moom kenn xamu ko ci caaxaan te it du waxantu waaye daal dëgg-dëgg ñoom daal amuñ jeneen yitte ju dul sàkku xam-xam ñu daal di dem mu des lu néew loo xam ne ñooña la sëriñ bi tàmbalee ak yoonu murit kon day mel ne rek ñooñu ñooy dëppoog ñi alxuraan di wax wa saabixoon nga xam ne ñoom minal muhajirin wal ansaar ba wax ji jeex nga xam ne kon ñooñu moom mën nga ne ñooy les canaux ñooy ñi nga xam ne ñooy poto yi téye wala jën yi nga xam ne ñoo téye mbaar mii di woote sëriñ bi mooy ñooñu ma la tuddaloon ci xalqa bi weesu kon ñooñu la sëriñ bi àndal di leen nag
xamal ne lii mu leen woo nii nekkut loo xam ne dafa jekki-jekki rek xalaat ne war naa def nangam wala nangam du xel mu rafet ndigalul yàlla la yonent bee ku digal ne ko bàyyi lii nga nekk te soppi ko defee ko nii donte am na ñu koy interpréter nu ne waaye li wér daal mooy loolu yonent bee ko digal ne ko daal bul yem ci njàng mi defal nangam mooy tarbiya sëñ bi nag daal di koy woote li lay xamal ne sëriñ bi bàyyiwul jàng ak jàngale mooy ginnaaw bi mu sosee yoon wi barab bu mu sanci daara la fay njëkk a def daaray alxuraan ak daaray xam-xam kon dafa changé méthode ni mu doon defee loolu la soppi ak it dafa am benn hadaf maanaam objectif bu ko ñor ci nit ki mooy ne nit ki defaru bu njëkk nag am njàng dong lañ xamoon ci moyen bu nit mën a jaar ngir am li ngay bëgg waaye sëñ bi nag yàlla da ko cee dimbaleel ubbil ko ay bunt yu bare yoo xam ne ci lay defare waaye mbooloo yi ñu defar la ñuy wuute ñooy bokk maanaam fu ñuy seen terminus benn lay doon mooy àgg ca yàlla ñim jàngal ak ñi muy liggéeyloog ñi muy defar ci tomb yeeg ñi muy waxtaanal ak ñoom ñëpp rek ndax dañ caa boole ne ko wa rabbi kulla waahidin bi maa yaliqu bihi kenn ku ne da nga koy jaarale fi nga xam ne foofa mooy yoonam ba ko yàlla tànnal loolu nag yàlla ak koy xamal moom sëñ bi moo tax sëñ bi di ñu waxal ne loolu yonent bi daf ko rafaatalee ci ne ko yàlla defalee woon moom yonent bi ndax yonent bi da doon woote ci lislaam dem ba mu yàgg ndax sëñ bi lu jiitu loolu daan na def ni yonent bi daan def ci njalbeen ga mooy sëñ bi daan na wax ak ñi ko jege di leen wax kàddu yoo xam ne mi ngi leen di gaaral ne lii ngeen di def am na solo lool waaye nag am na lu gën a kawe am na lu gën a kawe lii daan na ko wax benn nga xam ne kon day mel ne sëñ bi tàmbale woon na woote bi ci en secret di ko wax ñi nga xam ne ñoom la jege loolu mooy lu yonent bi doon def ba mu nekkee ca daarul arxam ba sunu borom ne ko fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin ndigal li daal di jóg nag moo daal di fas yéenee woote lu mu am jël gannaaw am na ci ndigalu yàlla moom lu ko ci fekk baax na mu daal di tàmbale nag béral woote bi wax ca kaw ñëpp di dégg ñii ñëw ñii weddi sëriñ bi nag nee na loolu la ko yonent bi rafaatale loolu lay wax naan wa min ajaaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidai tabshiruhu xadimahu bi fasdai fasda jooja yàlla waxoon yonent bi moom la yonent bi jox sëñ bi rafaatalee ko mooy woote bii di yoonu murit na nga ko woote yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli bahri saqaay woote ko ba ñëpp wuyu si loolu mooy ndigal li woote bi nag faaw nga xam ne nag di nga am loo ci jànkoonteel yu métti yoo xam ne ba sëñ bi buñ tollee ba sëñ bi buy dem ci yoonu géej gi dana ci gën a leer kon noonu la sëñ bi tàmbalee ànd ak ñi mu àndal di leen tarbiya di leen defar di leen xamal tamit ak di leen wax yoo xam ne it dana dalal seen xel ci ànd gii ñu ànd ak ñoom xafiztuma sina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri ataani al mu'ti bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaamin safa barakatul qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi ila tawalifi yaquulu lahu asrara la ilaha illa allah xeeti wax yooyu sëñ Mat Lamin nee na sëñ bi daan na ko bind taalibe yi di ko gis su ko defee loolu it dana leen xamal ne ñoom lañ nekkoon kat baax na waaye fi mu toll nii nag ñu ngi ci li gën ndax bu nee laa barakatul qur'ani wal ulum waxaada yumnaha ila taalimi kon su boobaa la nga doon wuti mi ngi ci mbindum Sëriñ Tuubaa mii mu lay jox boole koog nag defar gi nga xam ne moom la ciy def kon mu mel ne rek sëriñ bi ci boppam it li ma doon wax naan nekkut koo xam ne ab stratège ni ñu koy waxee kuy xalaat di teg di kii déedéet waaye digalul yàlla la kon loolu mooy li sëñ Mat Lamin di wax naan sëñ bi dafa wax ne am na fu mu waxee ne zalika fadlullahi yutihi allazi yashaa'uhu wa qaala li xul bii luzi
nee na loolu ngëneelul yàlla la loo xam ne yàlla moo ne ko xul waxal jaam ñi ne leen bii lu si ñëw leen weeru ci man sëñ Mat Lamin mu ne loolu mooy sëñ bi daa bëgg a wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi anna ni malazun wa himan wa mafzaun fa man araada al xayra fii kiltay daarayni fal yelus bii sëriñ bi yàlla dane ko waxal jaam ñi ne leen maa la digal nga woote képp koo xam ne bëgg ngaa mucc àdduna ak alaxira bëgg nga yiwu àdduna ak alaxira ñëwal weeru ci man nee na yàllaa ko wax loolu pour mu wax ko jaam ñi sëñ bi it ba mu ko waxee booba wàcc na maanaam mooy wooteem bi mu woote kon woote bi dafa woote waaye yemu ca rek waaye da caa boole it nag di wax murid yi di leen jox assurance ndax loolu daa am solo nit ki boo ko woowee ba mu ñëw nga jox ko assurance buy tax mu mën a góorgóorlu sax toog loolu da caa am solo loolu nag sëñ Touba daf koo defaloon murid yi ba noppi di leen jox ay kaddu yoo xam ne loolu dafa leen di bégloo faasa muridun qaadahu llaahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ila bépp murid boo xam ne aju nga ci man na nga xam ne am nga cër ba noppi it texe nga yaxza muridun lam yamallu minni bima bihi yaxuusu xayra man ni kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu xeeti bind yu mel noonu kon lii mooy njëlbeenu sëriñ bi nga xamee ne mi ngi woote yoon wi xamal leen it lan mooy ak murid xamal leen ne haddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada ak yu mel noonu nga xam ne daf ciy boole kon di leen xamal liñ nekk ba noppi di leen jox assurance boo xam ne mooy tax ñu mën di toog boole ceeg nag di def li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne moom la ko sallallahu alayhi wa sallam joxoon ci noonu ci la leen di leeralee ku bëgg a doon murid saadix yan melokaan ngay am asidqu fi mahabbati cheikhi abad su mam di saalu amrihi xaysu warat ba mu jeex nga xam ne da ngay dëggu ci bëgg sab sëriñ di jëfe ndigalam di bàyyi ay tereem ba noppi dindi ak tànn maanaam bàyyee ko sa bopp yow doo am benn choix ci sa bopp da nga koy bàyyee sa bopp mooy li sëñ Muntaxa naan sama kilifa dama koy bàyyee boppam te bàyyee ko sama bopp loolu mooy salabul ixtiyaar tarkul i'tiraad moo ci topp mooy sëb sëriñ doo ko diingat ci dara donte ki sa xel la sax yow waroo gis sëñ bi def sa xel di xalaat naan sëñ bi lim def jaadu naag jaaduwut nee na loolu mooy melokaanu murid saadix ku koy def ku ne di nga dab ñu mag ña xeeti wax yooyu la sëriñ bi daan wax ak gaaña di leen xamal ne it ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man maa ngi leen di xamal ne bu ngeen ajuwul woon ci man bu ngeen faatoo di ngeen tàbbi sawara wala yaasu billah daan ne donte benn fraction seconde ngeen fay def sax du ñàkk ñi aju ci man bu ñu ajuwutoon ci man foofa la ñuy mujj bala donte dañuy tàbbi àjjana sax du tee danañ fa jaar daal di ne buñ ajuwutoon ci man tamit wala boog muy wax ne moom sëriñ bu mag bi yàlla moo ko def mu doon koo xam ne day ràmm jaam ñi te it def leen di musal ci ak nasaraanu ci ak tubaabe ak nasaraanu maanaam jël mooy koo xam ne rek al mutanassir mooy koo xam ne dañuy wax ne mooy koo xam ne nasaraan wala boog nasaraan si dañoo lekk ab xolam wala ak kéefar daa lekk ab xolam maanaam xol bi kee ak kéefar lay doon kon sëñ bi ci loolu lañu musal kon bi mu wootee it ba tey su ma dellusee ci li ma doon wax naan lii wane ne bàyyiwut njàngale ma waaye dafa soppi mooy da cee boole dafa bind ab bataaxal boo xam ne dane maa ngi koy adressé képp ko aju ci man rek góor ak jigéen al mutaalliqiina wal mutaalliqaat li ma lay digal mooy na nga dem jàngi say farata na nga dem xam say pas-pas ci tawxiid man ci sama jëmmi bopp nag warlu naa dinaa bind ay téere yoo xam ne dina leen jàngal xam-xam yooyu yëpp kon ndigal la sëñ Tuubaa ndigal la joxe ci képp kuy murit da ngaa war a dem xam lu ji say farata ba noppi loolu yëpp nag sëñ bi daf koo leeral ba muy tàmbale yoonu murit sëñ bi nekk ci noonu maa ngi wax ne buñ fàtte ne Mbàkke Kajoor laa nekk ba tey nga xam ne kon moom foofa la tàmbalee woon yoonu murit ak noonu ma la ko waxee léegi nga xam ne kon day mel ne rek sëriñ bi moom li mu woote woon ni ko sëñ Mat Lamin Jóob di waxee ci Irwaaw na di mooy day mel bi muy laaj ne sëñ bi buñ doon xool li mu woote lan la mu ne li mu woote daal weesuwut al ixlaas
maanaam sëñ bi daal li mu woote ci yoonam bi al ixlaas kese la mooy sincérité sellal lépp looy def nga di ko def te yàlla rek tax mu ne ndax ixlaas moomu kat mooy li nga xam ne mooy tax nga am li nga bëgg wala boog moo lay yóbbu mooy gaawal sab dox boo bëggee dem ci yàlla sunu borom. kon loolu la sëñ bi nekkee woon mooy tarbiya bil himma bi su ko defee nag sëñ bi daal di taxaw ci loolu. di tàggat ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. sëñ Madu Lamin nee na ci lim leen doon tàggat mooy. ci xiif. di leen liggéeyloo saa su ne. ak di yanu ay coono yu diis. dëkkee sikar di tudd yàlla. di jàng xasaayit sax ci laab. di beru nit ñi rawatina soxna yi. nee na loolu moo nekkoon seen melokaan. ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ba noppi sëriñ bi di leen xamal ne seenu yoon mooy yoon wa saxaaba yay jaaroon. naan leen ñoom de coono bu ne daj nañ ko. waaye na ngeen xam ne ñoom ñooy seen baay ci diine. te na ngeen xam ne kon da ngeen sóobu yoonu yàlla te ku sóobu yoonu yàlla nag da ngaa war a jaay sa bakkan jaay sa alal. lépp sunu borom inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. nee na loolu la leen sëriñ bi daan wax. sëriñ bi nag bi mu saxee ab diir foofu ci Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa la tàmbalee yoonu murit ginnaaw bi nag ngir mu am xëy na fu gën a jàppandi ci moom. ci la jugee foofa ca Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal gi nga xam ne mooy cosaanam. te moom laa tàmbalee woon ci épisode bee weesu ne la. fa la gënee àdduna kon sëñ bi dafa dellu ca dëkkub ay maamam muy Mbàkke Bawal. ba mu demee Mbàkke Bawol it naka noonu ci melokaan wi mu nekkee woon Mbàkke Kajoor rek moom la continuer li mu woote woon tamit di gën a bari. sëñ Madu Lamin da koy misaal sax naan day mel ne këram dafa mujjoon mel ne yoonu marché. ñii siyaare seeg ñii xool seeg ñii sàkku si ñaan ak xeet yu mel noonu maanaam fu ne daal ak ñiy jébbulu si fu ne nit di fa jóge di ñëw ngir siyaare ji sëriñ bu mag bi. kon foofu nekk na fa ab diir daanaka ñetti at yoo xam ne daal man nga ne sëriñ bi moom dafa mujj turam siiw fépp ci àdduna ci Sénégal ak ci dëkk yi jege xëy na ñu di ko coow wala boog ñu turam ku ne dégg na ko daal ci dig-digal boobu it sëriñ bi def na fa liñ naan li gaa yu baax yi baaxoo def rek mooy siyaaxa maanaam man nga ne rek mooy xeetu périple daal maanaam wër goo xam ne def na ko ci biir Sénégal ak diggante fii ba Mauritanie ngir wër gaa yu baax yi fi nekk. kon loolu it bokk na ci ay jéegoom yoo xam ne tàmbale na ko def na ko ci njëlbéenam. diggante Kajoor ak Bawol ak Ndar ak dem ba Mauritanie. nga xam ne fu mu fi dégg nit ku baax fu mu fi dégg nitu yàlla wala wàlli wala borom xam-xam dem siyaare la moo xam ñi faatu la moo xam ñiy dund. kenn ku ci nekk mu dem sa bàmmeel ñaanal la sàkk tawasul ci yow. ñi nga xam ne ñoo fi nekk. ci la amee occasion sax jël ay werd yoo xam ne werd yu wuute la ndax buñ fàtte na sëñ bi moom ci tarixa xaadiriya la nekkoon Maam Mor Anta Sali moo ko njëkk a jox werd moo ko jox werd xaadir donc moom loolu la doon wéyal werd xaadir woowu tamit yeesal na ko ci kilifa yu bari bi nga xamee ne dem na Mauritanie ak ci biir réew mi xëy na bi mu demee Mauritanie dem na fu mel ne Cheikh Sidiya moom it siyaare ji na barabam ca Tindooji naka noonu tamit Cheikh Baba mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Sidiya ci Maymuna moom tamit foofu dem na fa siyaare ko ci jamono yooyu tamit ci la way silsilatul qadiriya kon yooyu bokk na ci jéego yi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko ndax relation yooyu mu amoon ak ñooñu sax moo taxoon amoon sax ci ñaari gànnaar yi ñoo xam ne dañoo jàppoon ne sëñ bi ñooñu ñooy ay sëriñam ba am na ku ko mas a laaj koo xam ne sax ci mujj gi sëriñ bi dafa koy xamal ne moom daal benn sëriñ la am muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye teewul nag balaa egg foofu dafa am fu mu jaar dafa am ci ay jaar-jaar yu mu jaar nga xam ne comme li ma la ko waxee noonu wérd xaadir moo nekkoon werdam de base bi nga xam ne moom la daan jëfandikoo waaye teewut tamit lu mel ne Chazali yu jëfandikoo na ko lu mel ne Tijaani yu tamit jëfandikoo na ko yooyu yëpp jëfandikoo ko waaye nekkut lu mu doon jëfandikoo en tant que ku bokk ci tarixa bi waaye jëfandikoo goo xam ne la jëfandikoo barkeeloo lañ koy tuddee ci ñoom waa ahlu tasawuf liñ koy waxee kon yooyu yëpp daal mënees na koo tudd ci ay jéegoom yoo xam ne sëriñ bi def na ko noonu tamit la amee woon ak ñoom relation yu baax yoo xam ne gis nañ bayit yooyu ko Cheikh Sidiya wax innama cheikhu ni'matun awlaaha hazil xalaa'iq kullaha mawlaaha di wane daal sëriñ bi ni nga xamee ne noonu la doonee xéewal goo xam ne yàlla moo ko xéewaleel mbindeef yëpp kon bi sëriñ bi jugee ci lool tamit maa ngi ci état bu Mbàkke Bawol boobu ci diggante bi it yu bari xew na fi
ci ñi nga xam ne ñoo doon jébbalu si ci moom nga xam ne daanaka mën nga ne ci dig-digal boobu ci la yëngu yu bari amee ci yoonu murit ci la it murit yi jànkonteel ak xeet yu méttee ci ay jafe-jafe ndax daanaka mooy li ma doon junj léegi rek lu bari li daloon saxaaba yi ci ñoo xam ne lakk nañ seeni kër ñii ñu jàpp leen ñii ñu di leen dóor ñii ñu di leen fitnaal boo xoolee njëlbéenu Jazaa'u Shakuur loolu sëñ Moussa Ka di wax nga xam ne bi muy nettali ku mel ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëriñ Momar Mané sëñ Aliou Diouf Lambaye ñooñu daj nañ lu metti ci seeni bokk ndax booba it li ñuy def dañoo xamut lu mu doon Cheikh Babacar Cargaan sëriñ Momar Mané sëriñ Aliou Diouf ñi lee ko daane mooy bi mu naan keroog da leen a woo fa pencum Lambaye naan leen dinaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci buur mbal ñuy kenn far ba jàngay darmbal muy bocc ay gobar di feeñal dàmm gobar mooy di génne ay paaka di feeñal deret muy bocc ay gobar di feeñal dàmm te naa ba leen Cheikh Bamba baa ma ren ni murid yi yëpp ma nga naan ba màndi murid yi naan kon Bamba nos na ruy yow ma alastu yow faral tey nooyi mu ne sëriñ Mamar Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcce dañuy dem Touba folli la tey tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dag yene tis penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma faf di laxasu murid yi ñëw Touba xibaar ko Bamba mu xëy ni ñaan leen ko tas naa jal ba loolu ay jafe-jafe la ak fitna yoo xam ne murid yi daan nañ ko daj ñu di leen def coono yu métti yoo xam ne waaye sëñ bi mu masaan a wax ak ñoom da leen di réconforté waat maanaam soññaat leen waxaat leen kàddu yoo xam ne bu noppee dañuy bees sax sëñ Mat Lamin nee na am na ci sax muriti daanukat yoo xam ne dañ daan egg ci ba dañuy fecc sax buñ déggee kàddu sëriñ bi bu leen soññee ci xeeti soññ yu mel noonu nga xam ne lu leen daal indiwaat la daal ci dig-digal boobu foofu it ci diggante boobu lenn ci ceddo yi am na ci ñoo xam ne ci lañ ñëw jébbalu ci moom am ci ñoo xam ne it dañoo bàyyi seen sëriñ yi ñu nekkoon ñëw jébbalu ci moom nga xam ne loolu mujj na indi benn xat-xat boo xam ne man nga ne adversaire sëñ bi ci yu mel noonu lañu bàyyi ko fi mu ne tey boo jëlee ci misaal ku mel ne Birima Koddu Diop wala Ibrahima Koddu Diop la tudd ginnaaw bi yaakaar naa waaye benn la rek Birima mooy Ibrahima dafa jébbalu si woon ci sëñ bi maanaam moom mbokkum Lat Joor la moo xam ne moo ko jege woon la dafa xëy rek ñëw jébbalu si sëñ bu mag bi bi mu jébbaloo nag foofa problème dafa am ndax dafa jébbalu sëriñ bi ne ko lépp loo jëlee woon ci xareb Ahmadou Seexu ca guerre ba na nga ko delloo ndax loola daganut Birima Koddu it comme leeruk imaan dugg na ko hésité wu ca alal ji yëpp mu daal di koy jël dem Kajoor ñam àndalooloon ne leen xër alal ji sànni leen ko dellu loolu nag indi coow ñu laaj ko mu xamal leen la ko waral ñu ne kon Ahmadou Bamba mii kat dafa weddi li borom xam-xam yi wax te moom ñoo xam ne ñoo am jàngal nañ ko wala encadré nañ ko ci xam-xam sax ñoom ñoo taxaw àtte bi léegi moom loolu mu weddi ko kon nag su boobaa loolu xeetu offense la boo xam ne xaw naa gêné buur bi xaw naa gêné it borom xam-xam yi nga xam ne ñoo defoon fatwa boobu ci lañ ne nag kon nañ ko woo ñu débat ak moom ci lan moo tax mu jàpp ne Samba Sadio xare ba fa amoon alal jiñ fa jëlee daganul biñ ko convoqué sëñ bi bañ sëñ bi moom lenn sëñ Basiru wax na ko nee na lenn luy nuru werante wala dàggasante wala ak wuute ci diggam ak doomu aadama yi ci ay kàddu kenn daawoo koo gis mu jege ko sëñ bi biñ ko woowee ne ko nag dañoo bëgg a ñëw ñu débat borom xam-xam sëñ bi ne lan xalaatut loolu xamal moom def na li muy def noppi na ci ñu woo ko ay yoon mu bañ ku ñëw ba ci yoon wu mujj wi sëñ Mat Lamin nee nag sëñ bi ku ñuy wax sëriñ Adama Sall bokk ci murid yi njëkk a jébbalu ca ba may nettali bee weesu ca Mbàkke Kajoor kooku la sëñ bi yónni woon jox ko ab lettre ba mu àggee mu jox ko ki nga xam ne moo nekkoon conseil Lat Joor bi di borom xam-xam bi nga xam ne moo jiite ñi defoon fatwa boobu bi mu ko joxee mu jàng bataaxal bi daal di tudd yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un buur bi ne ko lu xew xanaa daa wax lu ëpp mu ne ko waaw wax na lu ëpp de waaye waxu la de man mii lay waxal Lat Joor ne ko waaw teewut waaye nañ kii rek nañ xam lu mu wax ba ko
mu daal di ko koy liiral ne ko moom de nee na ruus na malaayika yi di ko gis muy seq ab jéego di dem ci këri buur te it nee na ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata nee na bu boroom xam-xam buy dem ci buur àdduna mi ngi mel ne weñ wu dem ci ay ginnaaw kër ay xayta maanaam weñ wu dem ci duus na muy mel mu ne boroom xam-xam buy dem ci buurub àdduna noonu la mel bi mu ko waxee Lat Joor ne ko déet yow kay dangaa baax rek waaye kii lim ma wax moo gën a garaaw sax yow lim la wax ndax yow yaay boroom xam-xam bi yaay weñ wi waaye man maay buur bi man la def la ja des nee na boobu nag ci la ko laajee ne ko nag kii nag nan la ñu def ak moom ndax fi mu ne daal faw nag lijjanti mbiram jot ndax boo xoolee ci téere bi ci des sax daa mel ne Lat Joor moom xawoon naa am ak sëñ bi ak réeroo bu baax ba xalaatoon ko yeneen dox seen diggante daal waaye heureusement moom dafa am conseil yu baax bi mu ko laajee nag mbirum Ahmadou Bamba nuñ ci war a def nee na dane ko Ahmadou Bamba de ku songoog moom boo ko daanee di nga am ndam loo xam ne du fay ba mukk waaye bu la daanee di nga am gàcce goo xam ne du fay mukk te yaakaar naa lool it ku songoog moom mu daan la nee na mu ne ko kon lu ciy pexe mu ne ko wolof de nee na déeg janj du tee góob mu ne ko kon nag nañ ko def ni janj boobu rek maanaam booy bay ba agsi ci benn genre ki yooyu yu kekk yu wow yooyu nga wër ko eggale sa liggéey nga xam ne kon noonu la ñu mujjee daanaka débarrassé wu ci moom yàlla di def nag ba benn bis Lat Joor di ñëw ci dëkk boo xam ne dafa jegeek fi sëriñ bi nekk ànd ak Xaalima Jaxate Kala mi ma la tuddaloon ci njëlbéen ga ne la dafa encadré sëñ bi ci xam-xam te doonoon wëlla réew baayam bi sëriñ bi déggee ne Xaalima Jaxate ñëw na fii ci la sëñ bi jóg ne kon day dem ziyaare ji ko ndax baayam la te doomi bàjjanam la tamit te it am na fu mu ko taxawee ci wàllu xam-xam sëriñ bi daal di dem ba mu demee daal di nuyoo mbooloo mépp waa dëkk bépp gis ne Ahmadou Bamba mi daan defiyee buur yeeg nangam kat ñëw na sëriñ bi mu ñëwee daal di nuyoo daal di toog ci suuf si jox nañ ko laltaay sax waaye nangu caa toog bi mu toogee ab diir ñëpp ne teg sëñ bi daal di wax li ko indi daal di ne Xaali dama la fee dégg ma ñëwoon ne naa la siyaare si ndax loolu mooy li yàlla ñu ne ndax dañ ne yonent bi dafa wax ne di nemmeeku ñi nga xam ne ñoo nekkoon wëlla réew say way jur loolu bokk na ci liy gën a doon sàmm seen àq ñoom say way jur kon sëñ bi looloo taxoon mu dem siyaare ji Xaalima Jaxate nga xam ne kon su boobaa mbooloo ma fa nekk danañ xam sëñ bi li ko indi buur ba it dana xam ne sëñ bi taxu koo jóg bi mu nuyoo nag ba bëgg a tàggatoo ci la buur bi daal di ne Lat Joor déet sunu waa ji kay buñ ko bàyyi mu dem ndax at yi yëpp ñu ngi koy wër te mënuñ koo jot te mënuñ koo gis ñu ne ko ma Xaali ne ko wax nga dëgg de loolu dem ndax def nañ fatwa boo xam ne moom mii da koo weddi ne fatwa ba baaxut nangam ak nangam ci la ko laajee ne ko lan moo tax nga yàq nga bonal fatwa bi daal bi mu waxee ne ko ñun de dañoo àtte woon koo xam ne nangam ak nangam wax ba eggal sëñ bi ne tekk ñu de ko déglu mu xamal ko ne moom lay waxal sëñ bi ne ko ndax am na ndigalul tontu mu ne ko waaw am nga ndigalul tontu sëñ bi daal di ne ko waa Samba Sadio yooyu lan moo tax ngeen daganal alalam seen alal nee na ñu ne ko ñooñu ka fa nekkoon di kilifa ga di Ahmadou Seyxu da doon woote ak nubuwa da doon woote prophétie ak yonent te koy woote ak nubuwa ci diine sañ nañoo xeex ak yow ndax ginnaaw yonent bi ab yonent mu wartaam nee na sëriñ bi ne leen nubu loolu la kan moo koy seede maanaam ban preuve ngeen am ci ne da doon woote ak nubuwa Xaali ne ko waa Samba Sadio kii nañ ko seede nañ ko sëñ mi ne ko déedéet waa Samba Sadio seede wuñ ko waa Samba Sadio xamuñ sax lu xew ñoom dañoo jekki-jekki rek gis armée bi ci seen kaw
xaali ne ko waaye waa Kajoor tamit seede nañ ko. sëñ bi ne ko waa Kajoor matuñ seede ndax ay noonam lañ. noon matut seede ci adversaire am. bi sëñ bi waxee loolu mbooloo mi ne tekk ñëpp ne tekk kenn waxatul ci la sëñ bi daal di jóg dem yoonam. kon ci lañ waxee woon loolu moo nga xam ne foofu moom féete na boor. waaye teewut des na yeneen adversaire ba tey it ak ci diggante ñi nga xam ne ñooy bàyyi seeni nit di jébbalu si ci sëñ bi ak yenn mbokk yoo xam ne it xëy na nekkinu sëriñ bi ak taalibe yi tamit niñ bëggee woon sëñ bi nekk ca kanamu lépp. loolu it posé woon na problème ba nga xam ne Mbàkke Bawol it ba mu fa demee taxul nekkin wa neex. nga xam ne diir bu gàtt la fa def moom tamit daal di fay toxu. ndax booba it taalibe yi am na nuñ doon doxee dañuy boo xoolee sax ci wàllu archive boo xoolee téereb Cheikh Anta Babou boobu mu tuddee le jihaad de l'âme junj na ci lu mel noonu di wane rapport bi njëkk a gisee turu sëñ bi période boobu la ci jafe-jafe yoo xam ne dafa amoon ci diggante murid yi ak ñennat bañ mujj leen boole xeet yu mel noonu kon loolu moo nekkoon diggante bi léegi nag bi foofu xawee naqari taalibe yi bëgguñu kenn jiitu sëñ bi am ci ñoo xam ne nekkinu sëñ bi xëy na xaw na leen a gêné ci la sëñ bi daal di ne kon nañ wuti beneen barab boo xam ne moo ëpp jàmm ñu daal di gàddaayee Mbàkke Bawol sëñ bi daal di sañ ci dëkkan bi mu njëkk a am mooy Daaru Salaam damay dégg ku mel ne sëñ Ceerno Gelongal yàlla na ko yàlla dool yërmande da ko daan wax sax ne bi sëñ bi sañcee foofu dana leen fii de mooy jàmm gën ci wolof waaye tuddee naa ko Daaru Salaam nga xam ne kon wut jàmm moo ko yóbboon foofu ci Daaru Salaam kon sëñ bi agsi na Daaru Salaam ñu tege ni foofu suñu baaraam daal di jox sëñ Mor ginnaaw ba sëñ Jili ñëwee si tàmbali yoonu murit ni mu ñëwee ba si Daaru Salaam sañ cub dëkk bi Daaru Salaam ñu jox sëñ Mor mu ngi si taxaw seetlu bala ñoo woyale bisimilah sëñ Mor. ok jërëjëf sëñ Abdou Khadim Ba jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Seye ñu ngi siyaare baax sëñ Mouhamed Sylla sëriñ Jili amoon nañ mbégte lool bëggoon ko bàyyi mu wéyal ci ni mu doon nettalee ndax solo si mu am waaye di nettali yoo xam ne nettali yu am ay cëslaay la yooyu daa mat a bàyyi xel ci yoon wi maanaam di seet ñi nga xam ne li ñuy wax wutal nañ ko ay cëslaay ndax moom mel na ne lu ëpp ci parcours bi mu jël ci dunduk sëriñ bi da ko jëmee dafa dëgërloo mbindum sëriñ Mor Lamine Diop Dagana muy Irwaa un Nadim loolu nag di lu am solo ci nettali histoire na histoire sëriñ bi liñ ci jàngat di ci njëkk mooy yare gi sëriñ bi doon yare dafa wax ne sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko diggale mu woote yoonu murit mu yare ci yitte ju kawe li ma taxaw foofu seetlu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim digal sëriñ bi mu def ko ak li sëriñ bi neewoon lan moo leen wutale am lan la sëriñ bi neewoon ba mu tax mu ñëw ne ko deel defee nii lan moo leen wutale fa wute gi mooy lam newoon te ñu waxoon ko ci jotaay bee di weesu moo di yor daara di jàngale kum jàngal ba nga am xam-xam wa baa nga xam lim la jàngal bu la neexee jëfe ko bu la neexee mel na nen waaye moom la ko ca war mooy jàngal la liñ ko mujj sant nag defar la defar du jàngale defar bokk na ci defar da ngay jàngal nit ki ba noppi sonn ci mu jëfe li nga koy jàngal loolu mooy defar gi misaal bi ma la ci mën a jox mooy sëriñ bi bu njëkk lam njëkkoon a ne bu doon jàngal mag ñi ba ci misaal boo ñëwoon ci aljawhar bu leen doon jàng aljawharu nafis ba ak seeg ñoom ci wàllu fen mu wax leen ni mu araamee ak ni mu bonee ak ni mu nekk ñaawteefu mag bu leen ko jàngalee ñoom ndongo yi ñu dem waaye sëriñ bi boobu amagul observation maanaam amagul devoiru di leen observer ba loolu duñ ko def mukk li mujj ñëw nag di ndigal li mooy bu leen ko jàngalee ba noppi day liggéey ci ñu bañ koo def mooy suivi bi waaw mooy suivi bi day liggéey ci seen jëm ngir ñu bañ koo def
bu leen jàngalee bon gi nga xam ne rëy bon na ko da ci boole di liggéey ci ñoom ngir mu bañ a nekk ci seen jëmm bu leen jàngalee xoj bu mooy naw say jëf aaw bon gi mu bon ba noppi day liggéey ci mu bañ a nekk ci seen jëmm loolu moo teqale lu njëkk la ak lu mujj li bu njëkk ab jàngalekat la woon bu mujj bi nag ab defarkat la léegi nag ci defar googu dañu ci gisee ne sëriñ bi yoonu murit du mbir mu bees mu indi noonu rek ñu naan lu bees judd na waaye dafa am cosaan lu yàgg di cosaanoon lislaam di tarbiya yonent bi ak mag ñi maanaam ak saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dox di dox ba loola raaf ba kenn xamatu ko bi ko sëriñ bi dekkilee mu mel ne lu door a judd mu mel ne daa créé lu bees am diggante bi raaf gi fi mbir moom raaf ba xamatuñ ko bi ko sëriñ bi dekkilee indi doxiinu Madinatul Munawwara ca ko tedd kaak saxaaba ya loolaa tax mu mel ne mbir mii day lu yees te moom tontu lu mu tontul boppam mën naa firndeel ne dara yéesu ci waaye yoonu murit mooy woote bu ñu delloo ci diine lislaam ndax ci kilifa ak ndar ga ci laaj yi nga ko laajoon laaj bi ci njëkk mooy murit yi lii ñuy dund lan mooy ci islaam lan mooy fondement yi sëriñ ñu ne ko li ñuy dund de fondement nañ ko maanaam ci islaam yi mooy ngëm yàlla gu tegu ci xam-xamu tawhid jaamu yàlla gu tege ci xam-xamu fiq rafetal ak sellal gu tege ci xam-xamu tasawuf muy al iman al islam al ihsan te loolu sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy diine al islam waaye lii ba tey bayitam yi may bëgg a wax dëggal ko muy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu maanaam man damaa yéenee yeesal maanaam damaa yéenee yeesal sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon loola mu ñu déggee ci ne yoonu murit aw yoon la maanaam aw doxalin la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ma ngi ko royee te na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxee ndax moom suñu borom dafa ko booleeg sallallahu alayhi wa sallam mu di ko tarbiya ba mu mel ni mu bëgg ba xam ne moom yegg na fa mu yeggoon moom sallallahu alayhi wa sallam ba muy ànd ak ay saxaaba di leen tarbiya mu daal ginnaaw bi mu noppee ci jëmmam nag ba Sëriñ Tuubaa doon na ko saahiran wa baatinan léegi nag mu bëgg fexe ba murid yi doon ay saxaaba murid yi doon saxaaba yi moo tax mu indi yar boobu comme ni ko sëñ ji waxee léegi ci ni leen doon yaree mooy ci di leen beeruloo nit ñi rawatina jigéen ñi di leen sikkarloo di leen jàngaloo di leen liggéeyloo di leen defloo yu bëree bëri ngir tarbiye leen waaye woote boobu yoon woowu mën nañu tudd ñett yoo xam ne mën na koo tënk maanaam yi ma njëkk a wax mooy al iman ak islaam ak ihsaan bu doon tey mooy keno yi yoonu murid yi keno yoonu murid tey keno yi lislaam ba tey dama naan li nga xam ne nag moo téye keno yooyu mu jóg ci kaw nag di tabax bi mooy mën nañ cee jàpp ñett yi mooy xam-xam bu am njariñ jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm mooy al ilmu naafi al amalu saalih al adabul mardi di ñett yu sëriñ bi daan baamu lu bëree bëri ci ay ndenkaan xam-xam bu am njariñ boobu nag sëriñ bi wax la ci jiitu mooy xam-xam bu lay xamal sa diine rawatina xam-xamu tawhid bi nga xam ne moo lay jëme ci wéetal suñu borom xam-xam bu lay jàngal nooy jaamoo yàlla waaye xam-xam bu lay jàngal nooy sellalee mooy kon ñett yooyu ma waxoon mooy iman islam ihsan dafa indi xam-xam bu lay orienté ci ñett yooyu ginnaaw bi it mu teg ci jëf xam-xam jàng ko rek te jëfoo amul njariñ mu ngi mel ne ku fondement ba noppi toog di xoole tegu dara ci kaw fondement bu tawee du am fu mu dugg waaye mu ràccee teg jëf nag mooy jëf ju baax buñ ko dee wax ci yoonu murit mën nañ ko séddale ci ñett ba ci njëkk mooy li nga xam ne mooy farata te mënut a ñàkk moo tax suñu borom bind ñu wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun mooy al ibaada ci jëf la bokk moom moo ci jiitu ñu seq kook suñu borom ba ca topp ci jëf ci yoonu murit ba tey mooy kasbul xalaal mangoo liggéey fàggu lu lew sëñ ji yi wax na ci jotaay bee di weesu ne sëriñ bi doon na bind ay kaamil di ko wecceeku jël addiyee jooja
di ko jox si Mor Anta Sali di ko dimbalee ci kër gi. loolu kasbul xalaal. ci liggéey la bokk kon liggéey moom day farata di baas ci yoon wi. te lépp lu ñu woote ci yoonu murid maanaam nangoo liggéey googu moo tax ñu man ko. doole ji yoon wi teel a am nangoo liggéey googu moo tax ñu am ko. waaye bokk na ci yooyu it alxitma ci jëf ju baax la bokk. maanaam nangoo liggéeyal sëriñ bi. nangoo liggéeyal lislaam. nangoo sonn ci jullit ñi nangoo sonn ci umma bi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daa bokk ci jëf yu baax yi. waaye teggin yi nga xam ne boo ne teggin sa xel dem ci ak murit te doomu aadama ñaara ko séq mooy ki mu bokkal di dund moromu nitam ak ki leen sàkk muy sunu borom moom am teggin yu nit ki war a jëflante ak moom ndax Sëñ Tuubaa am na fu mu waxee ne teggin yu ni jëflante ak yàlla de mooy lim digle ñu di ko def lim tere ñu di ko bàyyi lum dogal mu neex ñu lum ñu teg ñu di ko muñ loolu la ñuy mooy teggin yi bu dee sunu digg ak nit ñi it mu wax ne ki la mag na nga ko wekk ki nga mag yow na nga ko yërëm ki nga maaseel lépp loo natt ci sa bopp xam ne neexu la bu ko def loolu mooy njàngaleem sëriñ bi dama doon indi détail tuuti rek ci al muridiya maanaam li nga xam ne sëñ ji li tudd na ko ci murid gi woote ak yoonu murid ma jéem ci indi li nga xam ne mooy wetu xam-xam gi ak wetu jëf ji ak wetu teggin yi nga xam ne moom la làmboo di sant sëñ ji bu baax ci diggante boobu nga xam ne dikk na ci ak ñun di muy lu taw féexe lool di lu am solo jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Mor Sourang si taxaw seelu bu am solo woowu mel ni gën naa wesar li sëñ ji li doon waxtaane ñu ngi santaat bu baax a baax si ànd jotaay bi ak mbokk taalibe bi mel ni yéen kon xam naa ñu ba ñoo joxaat seen ji li dañuy jox sëñ Mouhamed Sylla moom mu yëkkatiwaat bayt xasida ñu doog a wéyale waxtaan bi ak sëñ Jili kon sëñ Mouhamed bisimilah. bisimilah. innal xaruura wamhul xuruura abli nusuura mahatikay qul lana wala yunmi kamala ya man ta'ala an shurakai ziddahu daya qutahadaya libiridaya dunastikai ya khayra mughni aghna bimanni alayhi usni bila khalai laka shukuri hinda duyuri ya zal khusuri bila jalai ya man kasani ya man sakhani ya man hamani anil khalai anta muradi anta himadi nawwir fuadi azadiyai zahzahta aibi azabta raibi taharta jaibi kalasfiyai anhayta sayri tayyabta mayri kun li bi khayri kaladkhiyai ya khayra muhyi kun li bi rai wa khayri sa'i kalazkiyai habli istiqama qinal malama ablil karama bizilli wai bizil jamali bizil kamali bizil mahali bizid dawai bizil ibadah
بذل إفادة بخرق عادة للأولياء بزين والي ليس الختال مرضي رجالي الأشقياء. macha allah jërëjëf Serigne Mouhamed Sylla si barkeelu am solo woowu. ñu ngi ñaanaat bu baax rek suñ bi gën a wéral baat bi fi yàlla li nga si séntu lépp nga am lu kawe sa njort. kon mbokk yi yéen ñuy suivre chaîne bi di télé Dialibatoul International yéen ñu ngi topp jotaay bi nga xam ne mooy dunduk Serigne bi ñu fiy dalal borom xam-xam bi Serigne Djily Ba mu mel ni bii mooy ñaareelu jotaay bi. kon xam naa ne sëñ Djily yaa ngi yemoon si sañcu dëkk Daaru Salaam. macha allah ñu bàyyi la nga wéyalewaat bismillah. jërëjëf santal bu baax sëriñ Mor ci njañ sa yu am solo yooyu ak sëriñ Mouhamed ci xasida gu ak daaj yu neex yooyu kon liñ doon wax léegi ci jafe-jafe yooyu sëñ bi dund ak adversaire yooyu nga xam ne xëy na ñoom sax ñoo ko jàppee koo xam ne ku leen di gàllankoor la waaye sax contraire bi la mën nga ne sëriñ bi moom li mu bëgg su amee ñoom seen biir day gën a baax te it histoire wane na preuve yi ci lu bare bare kon ci diggante boobu nag sëñ Mat Lamin nee na bari na ci mbind yoo xam ne fa la ko sëñ bi bindee ci misaal sëñ Mor tudd ni léegi Masaalikul Jinaan foofu la ko bindee ci Mbàkke Bawal boo demee ba tey ji sax barab bam ko bindee am na fa màndarga moo xam ne ñu ngi koy siyaare ba tey ci Mbusoobe xam ne sëñ Mat Lamin dane fa la bindee yenn ci ay wayam daal di ciy joxe misaal ne lu mel ne Masaalikul Jinaan nga xam ne junni bayit la ak juróomi téeméer ak fanweer ak juróom mu ne amul maanaam téere bu mel ne moom ci tasawuf moom Masaalikul Jinaan waaye ci diggante boobu it sëñ Mat Lamin nee na ci la maanaam seexale nuñ ko mën a waxee noonu wala ci la wàccee boog lenn ci murid yi nga xam ne ñoom la doon defar mooy tarbiya gi nga xam ne moom la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ca Mbàkke Kajoor ci diggante boobu diggante bi gis nga ni mu gàttee sëriñ bi defar na ci ba tàmbalee wàccee ndax daanaka da ngay mën a wax rek ne diggante 1883 ba xëy na du sori 1885 86 dig-digal boobu rek defar na ci ñenn ba tàmbalee leen a wàcce kon nga gis ne yoon wi ko yonente bi jox dafa efficace mooy li sëñ Mor wax léegi maanaam mbir yu wuute la nekkul ne rek da nga koy jël rek taxdiit ko ne sëñ Tuubaa lii la waaye sëriñ bi li mu doon rek ci tënk ku wuutu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam maanaam bunti yiw yëpp ak bunti defarukaay yëpp ubbeeku ci moom yàlla jàppandalal ko ba nga xam ne kenn ku nekk ak fam lay jaarale ci diir bu gàtt ci diggante boobu ci la loolu lépp xewee mu yeewi leen ba mu defee la mu war a def ci ñoom mooy tarbiya bil himma googu ak loolu yi ma ko tàmbale woon bi mu defee ci ñoom loolu ba noppi ku mel ne Cheikh Ibra Sarr sëñ Mat Lamin da koy tudd ku mel ne maam Cheikh Anta mi nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk lépp ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay ku mel ne sëriñ Adama Gueye ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall dig-digal boobu nga xam ne bu dee Cheikh Ibra Sarr moom dañuy wax ne Daaru Salaam la wàccee fa la ko sëñ bi wàccee waaye wàcce gi teewut ñoom dañuy wéy ci la ñuy gën a mën a liggéeyal sëñ Touba sax ndax wàccee gi moom weesuwut mooy rek sëñ bi kat li ko yàlla digaloon ci yow def na ko léegi nag boole na laak ñeneen ñoo xam ne li mu defoon ci yow da ngay def loola ci ñoom kon moo tax mbirum sëriñ bi yarub sëriñ bi noonu la day am benn continuité boo xam ne ba 2024 jii ñu nekk am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy yëngu la fi sëñ bi bàyyi woon ak na sëñ bi daan defaree noonu la ñuy wéyal rek di ko def ci jaam ñi kon loolu moo indi sañcug Daaru Salaam Daaru Salaam nag kon mi ngi ko sañc ci lu soriwut 1304 xëy na du sori 1886 wala yu mel noonu wala 85 dig-digal boobu la bi mu sañcee Daaru Salaam it
ngir sori maanaam nit ñi xëy na it ngir bëgg a wéyal tamit li nga xam ne mooy mission ndax sëñ bi moom dafa yoroon liggéey boo xam ne rek liggéey boobu lay def liggéey boobu nag léeg-léeg mën naa am ñoo xam ne jàpp nañ ne du leen arrangé ba buñ naree indi fitna mu bàyyi leen fa dem feneen kon loolu moo waral mu jugee Mbàkke Bawol daal di sañ ci Daaru Salaam ci at moomu nga xam ne moom laa wax léegi Daaru Salaam it ba mu fa nekkee li ma la ko waxee bari na ci ñoo xam ne ci la leen defar ak it téere yoo xam ne fa la ko bind waaye it ci njabootam gi it ñoo xam ne fa lañ ganee àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na sëñ Fallou moo ko ne sëriñ Modou Moustapha mi njëkk a wuutu sëñ Touba mi ngi ganee àdduna Daaru Salaam ci fukki fan ak benn ci weeru Muharram ci atum 1888 daan ne ko ak moom sëñ Fallou it foofa la gënee àdduna ci Daaru Salaam kon ci njabootuk sëñ bi daal jamono yi muy nekk foofu ci Daaru Salaam ci lañ gënee àdduna waaye Daaru Salaam nag sëñ bi dafa mel ne lu jege xëy na at la fa def wala boog lu jege ñaari at xëy na waaye daal ci di at mi mu fa def moom dañuy gis ne yëf yim tàmbale woon lépp dafa gën a yokk nga xam ne dafa nekk lu jege ñaari at ginnaaw bi la fa jóge daal di sañ ci dëkkam bi nga xam ne mooy Touba day wax ne sax ñaari dëkkam yooyu di Touba ak Daaru Salaam mooy fi ko gënal li tax ñu gënal ko mooy nee na ba mu fay dem demu fa ngir xool ay genti maam yu ràppoon mu dem fa di ko dundalaat wala lenn àdduna taxut daal ba mu koy sanc da ko sanc yéene ju sell te jëmmi yàlla rek a taxoon mu sanc barab yooyu kon loolu moo tax nee na ñaari barab yooyu ñooy ñaari barab yi ko gënal foofu ci Daaru Salaam nag ba mu fa nekkee ba lim fa war a nekk jeex ni ma ko waxee léegi bi muy dem Touba dafa bàyyee Daaru Salaam rakkam maam Cheikh Anta nga xam ne daf ko rafaatalee bàyyee ko da dëkk ba ak donga yi nga xam ne it ñoom la fa nekkandoloon daal di fay jóge nag dem tuxu ci barab bi nga xam ne mooy Touba ba mu demee Touba it loolaa ko fa yóbbu woon boo xoolee ci ku mel ne sëñ Abdourahmane Moustapha Lo wala sëñ Moustapha Lo ci boppam da koy nettal ne bi sëñ bii soog a ñëw sax dafa def ñi mu àndaloon daf leen a def ñeenti xaaj yoo xam ne ay groupe lañ daal ñett wala ñeent groupe boo xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo moo leen jiite ak groupe boo xam ne sëñ Massamba Diop moo leen jiite ak groupe boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo leen jiite ak boo xam ne sëñ Ibra Sarr Njaañ moo leen jiite nga xam ne noonu la ñu toftalee woon foofa it la sëñ bi doon defit mooy li ma waxoon rek la ko yonent bi digaloon sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon wéyal bi mu ñëwee Touba nag mooy sañ ci kër gi nga xam ne moom la tuddee woon Touba mooy fii jumaa ji nekk tey ak li ko wër lépp foofa la sëñ bi njëkk am barab nekk fa nag mook ñooñu ba mu yàgg mu xaw a yokkaat tuuti dem ci wet gi sañc fa barab bu ñuy wax Daaru Minan ba mu yàgg mu jóge fa sañc ci geneen wet gi fu ñuy wax Daaru Rahman mooy tey fii kër Sëñ Suhaybu bu nekk sañc it ginnaaw bi fu ñuy wax Daarul Xuddus kon dig-digal boobu it mu nekk ci Touba xasida gu mel ne xuqal bu kaaw xasida gu mel ne Raaya gu mel ne Hamad Suleyma ak xeet yu mel noonu bari na daal xasida yoo xam ne ci dig-digal boobu la ko bindee booleeg tarbiya booleeg tarxiya ak it di leen xamal di leen jàngal def fa ay daara fenn fu ci nekk ci barab yooyu tamit mu am ay jagle yu mu ko defoon fu mel ne Daaru Minam nga xam ne daf fa daan déeyaleeg boroomam fu mel ne Daaru Xuddoos tamit lu mel noonu ak daan fa bind yenn mbindam yi fu mel ne Daaru Rahmaan it mu fa daan dalal gan yi rawatina gan yi naari gànnaar yi moo tax dañuy wax ne am na ci mag ñi sax ñoo xam ne Daaru Naar lañ ko daan tuddee ngir li fa naari gànnaar yi daan nekk nee nañ sax foofa fa la dalalee lenn ci ñaari taawam yooyu ma tudd léegi muy Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil ak Serigne Omar Mbacke Gelongal ak xëy na ña maas ak ñoom ñett ñooñu nee nañ fa la leen sëñ Touba dalalee alxuraan sëñ Touba it moo leen jàngal bañ xaw a sori mu soog leen a jébbal Ceerno mu jox leen sëñ Daam Abdourahmane Lo kon dig-digal boobu tamit foofu fa la loola xewee foofu mu nekkee ci Touba nag moom it dafa mel ne la ma waxoon fee rek mooy amaat maanaam mbiram day gën a dolliku mbooloo mi di gën a bari nit ñi tamit di gën a
di gën a takku di fa ñëw nga xam ne boobu mu nekkee ci Touba fa la waajoon ndeysaan ba war a dem siyaare ji yonente bi war a aji Màkka am na kenn ci naaru gànnaar yi koo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon ne ko ndax bëgg nga siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne ko loolu rek mooy sama yitte ci àdduna mu ne ko kon da ngay dem nga waaj da ngay dem ci sa kër nga waajal leen bu njëkk dem Màkka yombutoon moo tax da nga koy waaj da ngay dem daanaka ay genn wàll at wala lu ko jege ngay soog a ñëw day xaw a yàgg mu ne ko kon da ngay dem nga waaj su ko defee bu at mi di jeex boo ñëwee fekk ñu mën a ànd ngir dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a dem aji nee na ma dem Mauritanie mu dem ci ay bokkam ngir tàggatoo ak préparer njabootam waaye nee na bi ma nekkee ci dig-digal boobu rek ci laa dégg rëngi-rëngi sëriñ bi coow li ak tubaab yi ma xam ne li sëñ bi naroon suñu diggante ak moom muy dem Màkka dina am gàllankoor nga gis ne kon léeg-léeg nga dégg xeeti débat yu mel noonu ci murid yeeg ñenn ñi xamut di laaj lu tax sëriñ bi demut Màkka kon sëriñ bi waajoon na yoonu Màkka ba war a dem waaye dafa am gàllankoor loolu mooy li muy wax ci raaya qad aaqa jismi amal qalbi yatlubuhu lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru dafa am gàllankoor gi mooy lii waajoon na ba bëgg a dem kat waaye ñu dox digganteem ak loolu diggante boobu nag ba ni mu ñibbee Touba ba wuy ji boroomam ci diggante boobu yëpp amaatu fi ci zahir liberté bu ko mën a may mu mën a dem defi loolu moo tax ba mu wuy jee boroomam li ko waa këram njëkk a defal bokk na ci loolu mooy dem aji Màkka joxe seen farata ñoom waaye yéene waale ci sëriñ bi it ci loolu mu bëggoon ci diggam ak rasulullahi donte nag yàlla may na ko moom ginnaaw bi lu ëpp fuuf sax si la ñuy amee ci aji Màkka ak yu ni mel ñaareel ba it koo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ci yow kooku yaakaar naa ne la nga doon am na ko rasulun karimun baytana zaara ahmadu loolu moom kii xajji taqabbal bi xal bi wak fi nii xataan waltam huseyni wa kammil nii bi ma zaana kon loolu mu doon mébét lépp rek da ngay mën a wax ne yàlla may na ko ci diggante ajak umraak ziyaare ji yonente beeg kaaba geeg yëpp kon loolu moom mbirum sunu borom la bi sëñ bi nekkee Touba nag ba gis ne it Touba lam daan daw mi ngi fay tàmbalee am mooy jaxasoob nit ñi taalibe yu mag yi tàmbalee ami kër ki soxna dëkk bi tàmbalee doon ville te sëñ bi lim yor ak li muy def laaj dafa am environnement bu mu laaj sëñ Mbàkke Buso nee na ci la sëñ bi waxtaan ak moom sëñ Mbàkke Buso sax moo tëralin woowu ne ko léegi kon nit ñi def mooy da ngay sëñ bi ne ko kon dama lay jël yow sëñ Mbàkke bàyyi la ci Touba nga nekkal ma fi nga doon magum dëkk bi su ko defee képp ku ma soxla mën naa yem ci yow bu ñëwee ci yow boo xoolee ne ku maanaam farata la mu ñëw ku mën a ñëw ci man la fa ma jëm su boobaa mën nga koo bàyyi mu ñëw waaye boo gisee ne nag ñëw gi du farata mën nga koo lijjanti ko ne ko su ko defee man nag ma ànd ak ñii may defar ndax sëñ bi dafa bëggutoon jaxasoo bi di am ci diggante ñi muy tarbiya ak ñiy jàng ak njaboot gi bëggul ñuy jaxasoo ndax kenn ku ne dafa am mission bu mu war a def ci yow te ku nekk da ngaa am rôle boo joué léegi bu nit ñi baree nag njaboot gi ak ya ci ajoog yooyu yëf yi day jaxasoo mu ne nag sëñ Mbàkke Buso kon yow da nga may toogal Touba nekkal ma fi doon magum dëkk bi su ko defee man ak Ceerno ak sëñ Daam ak donga yooyu nga xam ne ñoom lay defar ñu dem Mbàkke Baari buñ fa demee Ceerno yor njàngum xam-xam mi sëñ Mbàkke sëñ Daam Abdourahman Lo yor njàngum alxuraan mi loolu moo nekkoon programme bi waaye sëñ Mbàkke Buso nee na loola ñu bëggoon maag sëñ bi daal daa mujj am gàllankoor ndax taalibe yi moom ku dégg ne sëriñ baa nga Jolof moom xalaatoo toog Touba nee na mujj gi daal Touba ku mënta dem nga fay gis wala kuy waaj dem waaw waaye moom kenn desu fa ndax sëñ bi da daan faj seeni aajo buñ ko gisee alhamdulilahi rabbil alamin moom seen lépp baax
boxuma sax ci mbiri kii waaye mbiri saayir yi rek lim leen di jox daf lay jox loo xam ne yow lii daanaka mën nga koo dundee diir bu yàgg te faj aajo la fi nekkee woon ku koy dégg ñëw ñu jekki-jekki dégg na sëñ bi kat jugee na Touba tuxu dem Mbàkke Baari kon sëñ Mbàkke Buso daan nem tey leneen mëntoon a am lu dul loolu ndax sëñ bi fi mu tolloon ak ni meloon ci nit ñi ci seeni xol ak niñ ko yittee woon mënuñu koo muñ loolu moom xëy na sunu programme la nii rek waaye loolu mooy li jaadu loolu mooy li yàlla dogal ci moom nit ñi mënuñ koo ñàkk sëñ Tuubaa ku nit ñi mënta ñàkk la ndax loolu ko Cheikh Sidi wax rek ni'matun awlaaha haazil xalaa'iq xéewal la goo xam ne yàllaa ko jox mbindeef yi dafa bokk ci dundu mbindeef yi sëñ Tuubaa kese mooy ki mbindeef yi mënta ñàkk loolu moo tax loolu mënutoon a am faw ñu dem fekki ko fu mu nekk ñu fekk ko fa fu mu mën a nekk am na sax koo wax lu mel noonu xamal ko ne moom boo nekkoon Hind wala Chine tamit faaw nit ñi waaw ma ngoog mënta ñàkk bi mu nekkee Mbàkke Baari nag bi mu ñëwee Mbàkke Baari suufu ay maamam lañ maanaam maam maaram mi ma la wax léegi moo fa dëkkoon wala moo ko sañci léegi nag ba mu ñëwee xëy na sax dëkkutoon fi maam maaram nekk waaye ci alentour yi la rek ci benn barab bi la daanaka benn dëkk bi la it sëriñ bi daal di ànd ak ña mu àndal ñëw foofu ndax booba gis na ne daal lim bëgg gisu ko fu jege Touba ndax booba ndox manqué na ci dëkk yu bari te it barab yi ci am ndox na ngay def ba mën a jot ci ndox ma di nga maslaak waa dëkk ba ci loola neexut wala di nga jëflanteeg ñoom ci force te ñaar yooyu yëpp sëñ bi du ci def dara bi mu xoolee diggam ak Touba ba Jolof daal Jolof dong la gis ci barab boo xam ne dëppoo na ak loolu mu daal di dem foofa ba mu demee daal di tàmbalee sañ ci kërug boppam te ba muy dem Jolof it nijaayam ñi nga xam ne moo doonoon kilifaam di sëñ Mbàkke Buso sëñ bàyyib sëñ Mbàkke Buso sëñ Buso bi sëñ bii tàggu na ko waaye sëñ Mbàkke Buso moom xëy na yebbi na ko sax ca yoon maanaam dissuadé na ko xamal ko ne Jolof moom ëpp naa dem ndax sëñ Mbàkke Buso day ko xam Jolof lool xam na leen xam na nit ñi xam na yafa am xamal ko ne foofu moom boo fa demee jafe-jafe dina fa am ndax xëy na doomi soxna ya fa nekk ak ñi nga bàyyi fii am nañu guute beneen ba it mooy ceddo ya nekk foofa it am na ci loo xam ne duñ ko seetaan xamal ko it ne fii sax niñ mën a muñee akus néew foofu moom ñooñu moom fekku leen ci fexe daal bay jéem koo yebbi waaye sëñ Mat Lamin Jóob nee na day fekk ne nag wala sëñ Mbàkke Buso kenn ko ci wax day fekk ne nitug yàlla bu xasee dëgmal mbir maanaam bu ca jubloo delluwaat ca ginnaaw du ko man ndax loolu day mel ne ak tubbi ci moom loolu moo tax sëñ bi moom faaw moom fa iza azamta fa tawakkal ala llaah rek sëñ Buso bi mu xamee ne sëñ bi dogu na ci lii da koo ñaanal rek bàyyi ko mu daal di dem waaye bañ eggee Jolof rek ca seen bis bu njëkk ba daanaka ci lañ gis lenn ci li leen sëñ Buso bi doon junju ndax bañ ñëwee ba fekk fa lenn ci buur yi ñu seen leen ñu gis leen ñuy wut daal seen barab buñ dëkk ay joxalante wax dox na seen diggante bañ gis dëgër gu taalibe yi dëgër ñee tamit daan ne ñii de bokkuñoo xeeti sëriñ siñ daan gis ndax ñii de dafa mel ne ñooy nañ daan dégg seen coow la ca Mbàkke ak Bawol ak yu mel noonu daan ne xam naa ñoom ñoo mujj ñëw fii nag waaye nañ xam ne fii moom buñ fi ñëwee duñ fi neex la wax ndax duñ leen ci bàyyi ndax fii moom nang mënuñoo bokk ak ñoom suuf si nangam ak nangam tàmbalee wax daal foofu daal problème bi fa la tàmbalee waaye teewut sëñ bi moom dëkk na mook njabootam ak waa këram ba nga xam ne lam doon def diggante Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ba Mbàkke Bawol Daaru Salaam ba Touba loolu it yàlla may ko fa mu wéyalaat fa loolu ba nga xam ne bari nañu ko fa fekk bari na ñu fa defar mbooloo lii wane ne mbooloo mi bari woon na rek dañuy wax ne am na ci jamono yoo xam ne foofu ci Jolof buñ masaana tàmbalee séddale reer ci waxtu ginnaaw gee daanañ ci nekk ba fajar ba sëñ bi di leen romb di dem ci jàkka ja ñuy soog a arrêté nga xam ne pour wax leen rek ni nit ñi bare woon ak ñu ko fa daan fekk ak na barab ba animé woon loola nag man nga ne dafa indiwaat nag jeneen la sëñ Mbàkke Buso la sëñ Buso bi doon ragal rek dafa gën a leeree nag mooy ci ñoo xam ne xëy na sonal nañ ko ak ñoo xam ne tàmbale nañoo indi ay pexe ngir jëlee ko fa ak ñoo xam ne tàmbale nañ koo jaxaseeg tubaab bi nga xam ne daanaka mbirum sëñ bi ak tubaab bi sax foofa la cosaanoo ndax booba
dañoo jàpp ne kat sëñ bi moom dafa am stratégie ña ko fi jiitu woon ba di ko misaalal ku mel ne Maba Jaxu wala Ahmadou Cheikhou wala ñu mel noonu beneen bayit mooy gis nañ ne lenn ci ceddo yi nga xam ne tubaab yi da leen a faagaagal ñoom ñëpp seeni doom ñi ngi topp sëñ bi ñu ci bari ak seen njaboot ak seeni dak ñu daal di wax tubaab yi nag ne leen mbirum Ahmadou Bamba mii daal jàpp nañ ne mat naa seet ndax mi ngi ànd ak ñoo xam ne bu leen newoon xuus leen ci géej gi sax ñu def ko maanaam dëkk ci noppi tubaab yi yëpp jëlale nañ ba tàyyi te sëñ Mat Lamin nee na bi ñuy wax loolu bëgguñu woon sax tubaab yi lijjanti sëñ bi de waaye liñ bëggoon mooy tubaab yi jox leen feu vert ne leen lijjanti leen ko ndax booba ñoom daanaka représenté tuñ dara ci réew mi tubaab yi dañ leen a daan ba noppi jël leen def leen jox leen ay poste yoo xam ne day mel ne ñoom ñooy àtte ci kaw nii waaye en réalité tubaab yi ñooy àtte léegi ñoom nag duñ sañ a song kenn wala ñu sañ a def dara te amuñ aval la tubaab yi donc kon ñoom bi ñuy wax loolu di jaxase sëñ beeg tubaab bi loola lañ bëggoon kon ci diggante doomi soxna yeeg buur yeeg ñëpp nga xam ne dem nañ ba àgg ci sax am ci koo xam ne daa dem ci barab fekk fa ñuy defar cachet mooy tampon Samba Laobé nee na bi mu ñëwee muy xool mel ne ku désintéressé wu ci mbir mi daal di jël benn tampon teg ko ci benn këyit ne ko ku moom lii di def noonu naan ku moom lii bañ ne ko nag bii Samba Laobé ko moom nee na mu def ko ci benn kii rek benn feuille noonu mel ne ku ci amul soxla sànni ko waaye nee nañ bi muy dem ci la fexe ba yóbbaale këyit woowu këyit woowu nag la jël bind ci tubaab bi lettre ne ko man Ahmadou Bamba ak Samba Laobé ñoo ngi waaj xare boo xam ne buñ jógee danañ dal sa kaw nangam ak nangam ak nangam loola nag daal di dëggal lañ doon wax tubaab bi naan ko Ahmadou Bamba mii dafa isolé wu pour waaj armée nangam ak nangam tubaab bi nag daal ne kon nag il est temps ñu dem nag xool mbirum Ahmadou Bamba mii lu mu doon ci lañ convoqué sëñ bi ngir mu ñëw Ndar sëñ bi bañ kon xam naa ma bàyyi sëñ Mor mu daal di wéyal foofu rek waaw ko defee li ci des ñu yeggale ko ci biir di ñëw incha allah macha allah jërëjëf sëñ Jili mel ni waxtaan moom dañ may signal lu bari temps bi waaye boo si nekkee daal doo xam temps bi daal day gaaw lool sax wax dëgg fi yàlla doo leen benn yoon ñu ngi ñaanal sëñ bi daal gën laa taw feexal te leeral xam-xam bi ba yow it liggéey bi nga am si liggéey ko Cheikhul Khadim nga def lu kawe sa njort wax dëgg fi yàlla sant nañ bu baax di jotaay ak yow comme ni nga ko defoon bii passé alhamdulilah ñu war ko tollantiwaat bee di ñëw yaakaar naa ne mooy yoonu géej gi naa loolu tamit waxtaan bu am solo lay doon insha allah kon xanaa ñu jox sëñ Mor rek mu ñëw si li nga xam ne sëñ Jili wax na ko si sañcu Daaru Salaam ba sëñ bi ni mu ñëwee Mbàkke Baari ba ni mu ko jaxaseeg tubaab bi ñu jox sëñ Mor mu indi ay taxaw si yàlla bisimilah jërëjëf sëñ Abdou Lahad noo ngi sant bu baax sëñ Abdou Khadir ci li nga xam ne indi na ko muy tàmbalee ci Daaru Salaam ba ni sëriñ bi sañcee Mbàkke Baari muy diggante boo xam ne waxtu yi moo may wut mu yaatal ci lool waaw yu bari xew na fi rawatina Touba gi nga xam ne juróom-ñaari at la fa sëriñ bi am ñu fàttali ne diggante boobu sëriñ bi jaar Touba diggante boobu la mos a dëkk Touba ci ak dundam macha allah dundam jot diggante boobu la mos a dëkk Touba ci ak dundam ba mu ko xasee wan ginnaaw it ba mu fay ñëwaat ngir dëkk si fa mooy ci 1927 bi at mu tiis moomu atum njàqare moomu waaye lii sëñ Abdou Khadir wax la ci gën a mat a bàyyi xel mooy sëriñ Touba ni mu doone nitu jàmm te mën a woote ci jàmm ndax li tax ma ne nitu jàmm la mooy fu mu ne bu coow la baree ak xiiroo ba ak ŋaayoo yow day bàyyi foofu foofu dem faneen ba ci Mbàkke Bawol moom ñoom Mbàkke yi ñoom dañ koo moom dëgg-dëgg ndax moom Mbàkke Bawol Mbàkke bañ na ko ba turu sax leeral na ko Mbàkke Bawol waaye ba ñu xëccoo tax na mu xam ne fii ay maamam ak moom kenn ëpp ko fi sañ-sañ dafa la feeñe waaye ba ñu xëccoo tax na mu jóge foofu dem sanc dëkku boppam muy Daaru Salaam macha allah mu dem féete foofu ba mu demee Daaru Salaam it ab diir mu bëgg gën a soriwaat tax mu daal di dem sanc Touba diggante Daaru Salaam ak Touba nag yu bari xew na ci yoo xam ne jotaay bi du may ci yaatal ci ne sëñ Touba ni mu daan demee ci àllu Touba bi di wër mel na dañ koy woo ci barab te xamagul ki koy woo fu mu ne mu nekk ci diggal boobu ba ni mu ko sancee daan toog lu yàgg nekk ci àllu Touba bi du nekk Daaru Salaam ba ni ko fa mag ñi fekkee
yee ci topp bëgg jàmm googu tax na muy wax ne wal takfini ada jami al alamin wal takfihim adaya ya rabbi amin muy bayit wu doy waar mu ne son borom nang ma fegal lori mboole mbindee fi waaye ñoom ñëpp it na nga leen fegal samay lor foofu li ma ko déggee man sëriñ bi ku ne xam na ne moom du ci zahir du ci baatin lor jum am wallaay ndeysaan waaye lor jooju muy wax mooy ku koy jéem a yàqal ba yàqu ku koy jéem a yàqal ba yàqu ni nga nar a loroo maa moom lay ñaan suñu borom fekk lor jooju sax ba tey it foofu ci Touba ñu taxaw fi tuuti ndax Sëriñ Touba boo ko dee jàngat dafa am ci ñaari wet dox bi sëñ Jili di jàngat di nettali mooy doxub saaxiir bi ñu ne jóge na Mbàkke Kajoor dem na Mbàkke Bawal dem na Daaru Salaam dem na Touba dem na Mbàkke waaye dem na ci géej gi noonu yi la amee doxub baatin boo xam ne diggam ak boromam la woon moo tax léeg-léeg mu wax safar léeg-léeg mu wax safar jublu ci tukki géej gi waaye léeg-léeg mu wax safar jublu ci tukki bu muy tukki jëm ca boromam antantihaau safari anta qadaau watari fa najjini min gharari noonu mu koy waxee muy sun borom mooy terminisam maanaam mooy ab yegguwaayam bu ñu ñëwee ci dox boobu nag nga xam ne mooy doxu baatin bi ci diggam ak boromam da ca bëri yu xewee Touba ndax laataa mu ñëw Touba dafa mel ne dimension bi mu tolloon ci diggam ak boromam buy déeyaaleeg moom lu ci bëri nag ma jéggal nag ma baal nag ma musal nag ma defal li nag ma defal laa loolu ci gën a bëri muy ñaan ak jéggalu ba xasida yooyu nga gis sax lu mel ne taxmiis lu mel ne Tuhfatul Muqtarihin lu mel ne Sindiiti xeetu xasida ñaan ak jéggalu yooyu yëpp rek mën ngaa jàpp ne ci période yooyu la ko def bi mu ñëwee ba Touba nag dafa daal di jaayante gu bees diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni ku sóobu yaa ama ay chachine bi ma juwul ci 1311 mu daal di soppiwaat xalimaam ci ni muy bindee mu ne léegi daal man samay mbind du ma fa nekk dama koy gën a jëme ci di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom loolu sax moo waral bayit woowu ngeen gis muy si woowu muy salaatu sitta bi mat xi sitta taarixi batamatisaay mu mel ne ku xaaj ak dundam juróom ki ñaari xaaj juróom benn weer yu njëkk yi mu jagleel ko tagg ko juróom benn weer yu mujj yi mu jagleel ko di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju bu ngeen demee ci Fathul Fatah bayit ya ci bayit yooyu ngay jàng ci Fathul Fatah ci nga yëgee engagement bu wees yeesal gi mu yeesal jaayanteem ci boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir bayit yi am na fu mu cee waxee naan li des ci sama dund dama ko fas yéene jeexal ci xitma ak shukr sant yàlla ak liggéey la yonent sallallahu alayhi wasallam soobee sama borom waaye am na fu mu cee waxee ne tay maa ngi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyal ko tey ñaan yàlla mu dimbali ma ba ma matal kóllëre googu ba ma matal jaayante googu loolu nag ba mu ko xasee ba def ci at moomu nga xam ne ci la yeesal jaayante googu ci la taalif raaya bii daal di koy jëmee ci tàgg yonent bi nga xam ne bokk na ci xasida yi njëkk a bind jëmee ko ci tàgg kese ndax lu jiitu lii du bind xasida def ci salaatu kese wala mu bind xasida def ko tàgg kese bi jaayante gi amee ci lay door a jël xasida du ko xasida ak salaatu wala mu jël xasida tuddee ko xasida ak mat wala léeg-léeg sax mu jël xasida def ci xaaj ko def ci ñaari xool leen xataaba xalbiya dafa tàmbalee tagg ba ca digg ba mu mootale koy salaatu mu jël muqaddimatul xidma beral ko def ko muy xasida ak salaatu kese raay yow mu xam ngeen ne xasida ak tagg kese la waaye diggante boobu ci Touba liggéey bu rëy yooyu boobu mu fi doon liggéey ak engagement yooyu mu fi am ci la ko suñu borom waajalele yoonu géej gi ndax boo demee ci téereem bu ñuy wax Muxaddamatul Kubra mu téereb salaatu ci tàmbali ga ndax Muxaddamatul Kubra dafa bi ci atum géej gi la ci at moomu dafa mel ni dafa jël Muxaddamatul Xidma bi mu waaye woon Touba bi mu bindee woon Touba moom la doon yeesal tuddee ko Muxaddamatul Kubra ci jamono ji mu koy bindaat nag daa wax ne barkeeb xasida gi moo sabab sama yoonu géej gi
bokk na ci li sabab sama yoonu géej gi. nga xam ne kon mbind yu tedd yooyu mu doon bind Touba. ginnaaw bi mu jaayantee. mbind yooyu daraja yu rëy yi ci nekk ak may yu rëy yi ci nekk yàlla bëgg ko jox. ci la ko yàlla génnee réew mi yóbbu ko ci digg ay noonu mu am fa ay at ngir xéewal gu rëy gi ko suñu borom bëgg a jox foofu la ko mën a jaaree ngir jox ko ko. loolu di lu am solo du ma ta bàyyi xel muy ci xew-xewi Touba yi. lii sëñ Abdou Khadir junj léegi nekk ci aj gi. nga xam ne bëggoon na ko. ak ni ko suñu borom mujjee di defal tawféex. defal ko aj guñ taxañ. aju toog fi nga toog. suñu borom mi man lépp. ci kàttanam. ndaysaan li ci gën a neex. mooy boo demee ci ikfi nii. dafay wax ne razaqtani hajja. tayyan anta muqtadirun. maal jiwaari wa zawrin fii ko yàlla. nga xam ne moom suñu borom mujj na ko wërsëgale aj googu. mu nekk waaye mu dëkkaale ak yonante bi doon ko koy siyaare fu mu toll. waaye li ma gën a neex ci bayit yi mooy anta muqtadirun gi mu jëfandikoo foofu. maanaam boo ko naree diingat waxam ji. ci ne ko yow gisuñu la ngay dem fenn. ba nga ne aj nga. muqtadir gii mooy sa tontu. maanaam sunu borom mi man lépp. ndax sunu borom moom mën na lépp. kon loolu bokk ci yi nga xam ne ay yéeneem la woon. ba naar boobu mu waxoon ne ko demal waaji. te mbir yi mujj sotti. ni sunu borom ni ko sunu borom dimbalee ba mu yegg ci foofu. waaye ci wàllu organisation yi day mel ne. yoonu murid li leen dal léeg-léeg. ba luñ organiser rek mu am jafe-jafe. ndagay fa mu jógee fu sori la. waaw. daa mel fa mu jógee sori na. ndax gis nga nañ ñëpp toog Touba. sëñ bi dem Jolof. di fa jàngale moom ñiy jàngale. ak ndongo yi ñu féete képp koo xam ne sëñ Mbàkke Buso càmbar nag ba mu war a yegg si. mën naa yegg. koo xam ne nii càmbar nag ba gis ne mën naa yem coom mu yem coom sëñ Mbàkke Buso nee na fu mu mujjee. fu mu gis Touba fu mu dem la wala koy waaj. waaw kon organisation boobu day mel ne. saa buñ toogee ba réunion ba tëgg rek. mu jëme ci mbir mi. parce que loolu tamit jëm si xër gi murid ñi xër. xër ndax cofeel moo mel noonu gis nga cofeel ak bëgg. du dara leneen mënu koo diriger ginnaawam. moom mooy diriger lépp di ko diri. waaye leneen mënu koo diriger parce que mënoo nekk Touba ñu ne la sëñ Touba ngi Jolof ak sëñ Touba gis ko ni mu neexee jëmmi sëñ Touba ji ni neexee nga toog Touba ne mënoo dem Jolof ndeysaan loolu mag ñi daan jëfe ndigal sax daana metti si ñoom kon daal xam naa ne ñoo ngi yem foofu mel na ne mbokk yi danañ xaar bu baax sunu ñetteelu jotaay bi nga xam ne ni moom jotaay bu am solo lay doon te mooy gën a jëmmal sax bis bu mag bi ñu jëm mooy màggal gi jotaay bi nga xam ne mooy yoonu géej gi dëgg-dëgg macha allah xam ne suñu Abdou Khadir bu soobee yàlla danañu cee dikkal ñu dikk boole kook jàngat ak njàngum xasida mi bu soobee yàlla ci jotaay bii di ñëw incha allah jërëjëf sëñ Abdou Lahad jërëjëf Serigne Mor Sourang si taxaw seetlu am solo woowu ñu ngi santaat bu baax di ànd ak yow jotaay bi saa su ne man ni nga ko waxee rek ñuy xaar ñetteelu jotaay bi nga xam ni Serigne Abdou Khadir Ba dina ñëw si li nga xam ne mooy yoonu géej gi. incha allah kon ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp kon xam naa dañuy jox suñu jili rek mu wax kàddu gu mu jëm bala ñoo yëkkati jotaay bi. bisimilah. jërëjëf Serigne Abdou. kon santaan nañ bu baax rek incha allah di joxe dig daje ci ñetteelu jotaay bi rek. soobee yàlla. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam jërëjëf sëñ jili ñu ngi santaat bu baax sëñ Mouhamed Sylla si teewaay bi ak njàng mu neex mi xam naa ni du ñàkk dinañ la jox nga tëj ko si xasaayit ñu ngi sant ñi seetaan télé Dialibatoul International si jotaay bi nga xam ne mooy dunduk Serigne Touba ñu koy amal si weer bu tedd bi di weeru safar ñu ngi siy sant bu baax a baax tey jii nekkoon ñaareelu jotaay bi ñuy comme ni ma ko waxee sànq rek ñuy xaar ñetteelu jotaay bi nga xam ne si leen war a waxtaan li jëm si yoonu géej gi. kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di sant tamit ñi jàpp si émission bi lu mel ni waa Dialibatoul Café ak waa Limaaxin boutique yi ma solal. di wax tamit yéen ñi bëgg a jàllale seen produit bi si télé Dialibatoul mën ngeen a woote si service commercial bi di 77 681 12 12 ma baamu ko 77 681 12 12 numéro baa ngi noonu ngeen di gis si suufu écran bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon sëñ Mouhamed bismillah. بذي السحابة ذوي الإجابة جل الكعبة ذوي الدياء بذي الهروب
جال الكروب نور الآريب ماهر ذاك المنير ذاك البشير له سير إذا سناء له خطابي بلا هتاب ولا هجابي ولا هناء خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا العطايا صفي بناي أنت سروري بلا خرور صفي بروري نور بناي فيك أقول ولا أقول فيك أقول بلا فناء هني جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير هيب خير مهابي بالارتزاء إن الخادم حيث أقيم ولا أريم ذا الالتزاء أنت مجيري من الخرور ومن غرور داعي شقاي زنت مكاني زدت أماني قبل زماني بذي البقاء أنت سلوكي إلى الملك ماهر الربوك معطي النخاء أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء